bismillah barki borom Touba fukk yi mata gaawe def gaaw julli waxtu gaaw xamal gone alquran gaaw teral jullit gaaw nangu dëgg gaaw tub bàkkaar gaaw fay bor boo ko amee gaaw fay gan gu nuyoo gaaw sëyloo jigéen bu sa tollu gaaw denc ku faatu gaaw noppi si xuloo waxi borom Touba. Les 10 choses suivantes sont à réaliser précocement. 1. La prière. 2. Initier l'enfant au Coran. 3. Honorer un musulman. 4. Accepter une vérité. 5. Repentir un péché. 6. Payer une dette. 7. Renvoyer une salutation. 8. Donner en mariage une fille. 9. Inhumer un défunt. 10. Tenir la langue sur une dispute. Ce sont les recommandations de Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul.